ñun day ay mourid lañu do xamné seigne touba rek lañu yaakar tay mom lañu yaakar ëlëk woon ak gëm ak ragal ak yaakar seigne touba rek lañu ko def ñun day ay mourid lañu do xamné seigne touba rek lañu yaakar tay mom lañu yaakar ëlëk woon ak gëm ak ragal ak yaakar seigne touba rek lañu ko def assalamu alaykum wa rahmatullah ñun day ay jullit lañu yo xamné yalla rek lañu yaakar tay ak ëlëk lolo tax gëm wolu yaakar ragal yalla rek lañu ko def sunu borom subhanahu wa ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullah